Sëriñ Muntaxa moo yilif képp kuy murit da ngay daal di topp si la mu wax. bu dee nga xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa itam Sëriñ Tuubaa rek la yaakaar te loolu dëggu ci moom mi ngi ci li sëñ bi bëgg loolu lépp leer na. am maa nag njubadi réer topp sa bakkan topp doxinu adduna ne ci lu la neex ah jullit bu ko def yaag sa borooma taalibe bi Sëriñ Tuubaa bu ko def ba tey yaag sa borooma ndax sëriñ bi mos a juyoo ak boroomam réeruwul ak boroomam la boroom bëgg rek la boroom digle rek moom la digle la boroom bëgg moom la digle la boroom tere moom la tere la boroom bëgg la boroom bañ moom la bañ loolu leer nañ. am ma yàqute nag loolu mosu fee jóg yàqute mosu fee jóg te ki yàqu li ci ëpp li ci gën a bare ki yàqu moo ko tey lu baax ñëpp xam nañ ko islam ku ne xam na lim digle lim tere ndax koo xam ne dégg nga ko gis nga ko kon tegu ci yoon wa di wéy ci ndigal di bàyyi tere di bëgg lu baax di bañ lu bon. bu ay wax tolloo si jamono ba mu ne loolu yëpp jël leen ko ngeen sànni ko si mbalit mi te yem si lii leen Sëriñ Tuubaa yemloo yaakaar naa ne kuy murid ak kuril murid yëpp xam nga ne Sëriñ Muntaxa moo yilif képp kuy murid jéggalu murid yëpp si déclaration yooyu ñu dégg ñun nag Lebu tàmmuñu bu ñuy waxee jaar nii ñuy wax jaar nale bien que jamono doy na waar jamono tërëdina ndax ña doon wax amul fenn fooy dem si Lebu gi ñu ne la kii day moom mooy diw parce que kenn xamu leen si Lebu gi kenn xamu leen ndax ka leen yebal moo leen fal keroog ba mu leen falee élection di waaj a jot ñun ñëpp ñu xamoon ne fal gi bu paasee fitna dina am ndax sa bés ba fal na 20 nit ak juróom si benn bés bien que fal moomu ko moom ab grand sëriñ du fal waaye fal na 20 nit ak juróom ay jaraaf ay ndey ji réew ay saltige yoo xam ne kenn bokk si lignée li ñu war a falu Lebu nag booy falu dara da ngay fekk nga bokk si xeet woowu wala nga bokk si lignée boobu wala nga am si ndey wala nga am si ndijaay ñooñu ñu fal nag bu ñu ñëwee wax safaan si turu Lebu yi fu mu jaar dina jaaxal Lebu yi parce que du lu ñu tàmm loolu doon na loo xamante ne naxari na Lebu yi lool ñuy jéggalu bépp murit di jéggalu Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moom mooy xalif général des mourides di ñaan yàlla di ko ñaan moom mu ñaanal collectivité Lebu yëpp di ñaan ñu ñaanal xalif généraux yëpp sax ñaanal collectivité Lebu yëpp ndax jamono toll na foo xamante ne suñuy këru cosaan géej gànkee lekk suñuy jumaa ak suñuy jàkk géej gànkee lekk muy érosion côtière suñuy armeer géej gànkee lekk loolu yaakaar nañ ne doy na soxla ci Lebu yi doy na programme boo xamante ne moom wax ci loolu moom moo gën di wax ci loo xamante ne yóbbuwuñu fenn te jamono dem na ba dëkk yi xat nañ jamono dem na ba Ndakaaru xat nañ ñu soxla bari loo xam ne war nañ kaa mën a wax ci suñu communauté. am lanu fi tax a daje nag ndax ay wax am wax ji fa mu jóge wax joogu foofu mu jóge nag te jigéen ñu lool ñu uuf ña lool dañ si war a wax parce que man mii la yàlla dogal si Tëngéej mag ñi fal ma jëkk faa falu ka fa falu rek si ma ginnaaw nga faloo bi ma mag ñi la fal dañu ma ne woon jaraaf nu ngi laa fal nga nekk nuy bët nekk nuy tànk nekk nu gémmiñ nu di la yebal nga dinu waxe dinu defe dinu jëfe si la jaadu nag si la jub
parce que kat am penc ba see waxtaan war naa waxtaan la leer la wóor la jub ak dëgg jër la deewoo xamuñu loolu mag ñi nag la dul jàmm ak a gën waaye nag laa bëgg a jàmm ndax am laa xam ne moo la doxal jàmm ndax am ñu fi génne ba yàggul fan lay dëkk Tëngéej lay dëkk ma dëkk Tëngéej ma xam ña xam ma mais kenn yebaluñu bi ñu demee si bennam ndaje ma ña demoon ña ni ñoom lébu gi yëpp ay jaraaf la ay jaraaf yi cantaakun loolu nag dana wax ni du dëgg kenn yebaluñu ñoom ñoo yebal ña bopp ñoo dem ña dem a bopp nun li fi maam yi bàyyi woon te mu baax loolu lañ fas yéene jëmbat suuxat kë baa ñëwee si lébu gi dinaa fekk kaa xam ne nii waa kër sëñ Touba la fekk fi waa kër maam Limaamu Laay fekk fi waa kër Baay Ñas fekk fi waa Tiwaawan kon nun ñëpp noo bokk ndey bokk baay te la dul jàmmaa ko gën te ñii kat wax ji ña wax lanu njaboot ba jubadee war nañu ñaa wax li ngeen wax arrête jubul wax ji ña wax dara jubu si lan moo waral dara jubu si mënoo fekk aw askan mu la askan wa mag askan waa xam ne diine fulla ngor si la ñu mas a doxe nga bëgg a def jébbal ko si benn ruq duñ ko nungu tey duñ ko nungu ëllëg du ne patta nag mel ni ay yaamaa kooki baa ko déggee moo la jën yi gën a ñaaw si booru géej toog fa la yënnu nun ay lébu lan kanu dompa nu toxañu kanu okkat nu xusi la loogu ñu wax tey d'accorduñ si tey d'accorduñ si ëllëg te kenn yebaluñu nag ñoo yebal ña bopp ak nit am na sañ-sañab dem fa ka neex waaye na wax waxi boppam ba waxee waxi boppam kaka wax yaa ko tooñ mais baa waxalee nit ñi te nit ñi yónniw ñu la nit ñi war nañu am fayday tontu la ni la li nga wax dara du si dëgg kenn yebalu la te kat dañu war a ràññee nu ngi fii si kër le très grand jaraaf di Cap-Vert mais dootul jaraaf di Cap-Vert sax le très grand jaraaf di Sénégal la lébu gi ñor ko lool lébu gi fonk ko lool bi maa falu xaw ma ko mais boo gisee li waral nu ànd maax moom dama ni nekkal Tëngéej ma nekk Wakaam nga sàmm lébu gi foofu ma sàmm fii lébu gi kon yàlla na nu yàlla bàyyi ax num xel ax nu sago ax nu diine ax nu ngor parce que kat ab lébu moom lim ma sa xam mooy fulla ak fayda li lébu gën a ma sa man mooy dem tool ba jógee dem tool dem sa mbaalee nun fekke nan mbaalam jàkke ña teg mbaal mi si tefes gi mag ñi jooxi ka teer gune yi la bëre ka nekk ñu jox la mbiskit li si des ñu def ko si jàkke ji xanaa kon foofu la social mën a yem loolu lan daan dund te looloo fi ne nun dara feesul nu bët la dul jàmm ak la baax yàlla nañu ko yàlla boole defal nit nag war la mu jëpp sa bi mu réer te ba nu bàyyee picc ba jóg rek tëb wax la ka neex te indi la delloose ba yàggee pousse bi réer te si nun laa réere te ñi mujjee falu la yëngatu ñoo ko yëngal parce que la grand jaraaf ñii kat ak ñoom saltige nii kat grand saltige bañ a faloo yàgg na te lépp dañ ko tegoon si yoon te baa déggee na ran yi jub mooy ñi si ginnaaw waaye imaam kenn du ko ni jubalal say ran kon nag gaa yi la mag njaboot na ran yi jub asalaamaaleykum wa rahmatullah di tàmbalee nag suñu kàddu ci askanu lébu di jéggalu naqar wi nga xamante ne lébu yëpp am nañ ko ci wax ji nga xamante ne wax nañ ko ci kàddu lébu yi te lébu yi waxuñu ko ndaxte kuy waxal lébu seen kàddu day fekk nga yor seen kàddu waaye boo yoru seen kàddu dem si béréb ñu teral la fa nga salit fa wax fa say waxi bopp askan ka lébu te ñëpp xam ne ne lébu du tàllal loxo kenn du dem ci fi ñuy trottoir yi romb ab lébu bi yolwaan lébu jomb naa yolwaan jomb naa rang fu ñuy joxe kon kooku ku yor lébu bu mel noonu du dem fenn di yolwaan wala mu fay dagaan bu ñu demee ba tubaab yi fi nekkoon daal di jël seen kaddu tudde ñu lay dignitaires yi lébu mooy borom doom bi tànk yi bu ñu nee dignitaire nag mooy ku nga xamante ne dangay sàmm sa ngor am jom am fulla am fayda am li nga xamante ne moo la fal ndaxte mbax ne yu xonq yi bu ko xësee ba sol war ngaa xam ne sa tiisu askan nga sol nga gàlloo te naqaru askan nga gàlloo ak ndoom ma nag day wax wala mu jëf wala mu doxal sa askan waxal sa askan jëfal sa askan waaye bu fekkee ne say waxi bopp rek lay tax a jóg boobu ndomba taxul ñu wax ak ndomba ña fa demoon de kenn yabalu leen seen bopp lañu fa demee te nag tooñ nañu askanu lébu tooñ nañu leen tooñ bu nga xamante ne dañ leen tooñ jëmale leen ci kii nga xamante ne mooy xalifa général des mourides ndaxte xalifa général des mourides di joxoñ ab joxoñam ci yoonu murid ne joxoñ bi fii la ma joxoñ ay nit jóge fële di joxoñ boobu di wax leneen lu ma waxul mu ma ne askan wee ko wax
askanu Lebu nag fu xalif général joxoñ ne kooku la moom la askanu Lebu jàpp parce que askanu Lebu duñu juyoo xalifa bi li mu bëgg si yoonu murit li mu bëgg si yoonu murit ba ne lii la bëgg si yoonu murit Lebu yëpp loolu la ñu bëgg kon nag nañu xam ne Lebu yi amuñu xalifa bu jigéen amuñu sëriñ bu jigéen amuñu kilifa bu jigéen Lebu yi seen jëm bopp daraje yi nga xamante ne mooy doom bi tànk yi mësuñu kaa takkal jigéen donte jigéen mooy jur borom doom bi tànk waaye taxuñu koy takkal doom bi tànk kon Lebu li mu xam mooy rakk topp mag doom topp baay te noonu la ñuy doxee man nag maay la man Mamadou Laye Niang bu Yoof représenté fi Yoof te kii nga xamante ne mooy président au conseil de la collectivité Lebu jiite Lebu yëpp nekk seen président bu ngeen ko jàppee nag ne jaraaf Wakaam la jaraaf la si Wakaam waaye mooy président au conseil de la collectivité Lebu moo yor kàddu yu Lebu yëpp bu waxee si kàddu Lebu gi matale na ñu ngi jéggulu nag sëriñ bi bu baax di ko wax ne li mu dégg Lebu yi waxuñu ko ñàkk a wax ñoom la concerné waaye Lebu yi waxuñu lu xamante ne waxu ko jëme ko si yoonu murit lu mu wax si yoonu murit ñun loolu lañ ko siy jàppale di ko si dëggal ñun duñu juy wax moom mukk ci kàddu yi fu mu joxoñ ne fii la si yoonu Lebu si yoonu murit ñun ñenaan fële la boo jubee ci ngay mën a dundi sëriñ bi dara du dundam dundul yàlla rek nekk ci yàlla rek nekk ci yàlla rek waaw nekk ci yàlla rek mu dund ab dundam loolu dëgg la xat ga sax doon ko sa xeen waaye nag xam nan xam nan la yoon yoon moom nu jaarloo xam nan ko nan ca tegu rek ak lu mu doon nu mu doy ak lu mu ñàkk so nan tegu ci yoon wa rek moom ñëpp ñun ñoo am suñu bopp fi mu ne ginnaaw jaas yi moom amatul ñëpp moom seen bopp lu waaye ndax def